mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di DIANTBI TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak DIANTBI TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. mbokk yi nu ngi leen di nuyu di dellu siwaat ci sunu ñaareelu jataay ci li nga xam ne moom leen digoon muy la constitution te nu koy wax ci wolof ndeyu àtte wi wala ceefaali yi yooni réew mi fi nga xam ne fa la yooni réew mi yëpp di daje fa lañ koy tibbee te nga xam ni mu ngi ko jële ci téere bu mag bi muy ndeyu àtte te Amet Diouf ak soxna Aram Fall ak sëñ Amet Diouf ak soxna Aram Fall def ko ci wolof nu bëgg leen koo waxtaanale ci ni ko waxe woon muy kuréel gi nga xam ne daara ji tool bi liggéey bi ci kàddug Usmaan Lo nar ko dikke ak yéen nga xam ni ñu ngi ci ànd ak sunu technicien yi tey ñu ngi ànd ak Alaaji Siise waaye ci jàppandaluk itam sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Sidi Sène ñu ngi leen di nuyu. xam ngeen ni jotaay bi wees ñu ngi tàmbali woon rek di waxtaan ci kubbite maanaam danoo ubbi woon lan mooy ndeyu àtte ci la nekk ba léegi ndax gisoon nañu li ñu cëslaay bu njëkk bi maanaam fi nga xam ne mooy lal taay ji nga xam ni mooy ndeyu àtte jël ci yeneen cëslaay muy wu yoonal wi tey dañuy dugg ci beneen cëslaay maanaam ci laytaayu dat lañ ko tuddee cëslaayu dat te nu xame ko ci wéeruwaayu yoon yi nga xam ni yoon woo gis dafa am fu muy wéeru dana ko wax sax ndax dafa wax ni dogal bu nekk dafa war a am ab dat mooy dogal boo gis ñu dogal ko rek ci réew mi am na fees ko tibbee jëkk ndax loolu mooy lan dina ci ñëw waaye ci leeral ba lañ ciy àgg mooy ku jël dara walla ku def dara nu àtte la ki lay àtte dafa am lenn lu mel nii loo xam ne li cim xelam la nekk da koo jàng ci jàng bu mag ba ñu bind ko ci téere ni ku def nangam nangam lay topp ku def nangam nangam lan lay jox ku def nangam nangam lay jox waaye atte boobu dañ koy jële ci atte boo xam ne bii atte woon nañ ko ba noppi tëraloon nañ ko ba noppi ay yoon loolu constitution da koy xam ci leneen mu wéyal ni yoon may na atte waay bu kawe bi mu tas atte bu attekat bi féete suuf dogal su fekkee ni atte bi dëppoowul ak yoon maanaam amul ab dat kon li ñuy wax mooy bu fekkente ni am na kenn ku atte ab atte te tegu ko ci atte bii muy ndeyu atte yi bu demee ca pays ba maanaam attekat ba bu mag ba nekk foofa mën naa dàq atte bii nekk ci suuf bu fekkente ni daf ko atte cim xelam wala mu atte ko ci parparloo wala mu atte ko ci sañ-sañ wala mu atte ko ci xamadi wala atte bu mënti doon su fekkee ne delluwaat na ci atte bu mag bi kooka day dàq atte bi ndax amul cëslaay nag fii rek
lay doon muy constitution bi. loolu mooy bunt bi nga xam ne moo ci topp mooy ci li ñu wax ci cëslaay ci date nga xam ni day nekk ab laltu mooy ceefaali ji nga xam ni fa la lépp di jóge manees na ko wax ab date manees na ko wax peer manees na ko wax buut manees na ko wax ndax loolu lu ci ne dafay nekk manees na ko wax ndey mbill ji waaw am na ñuy wax ndey mbind mi loolu noonu lañ koy defee mu àggaat ci beneen bunt bi ci topp lii lépp nag ki bind téere bi mooy leeral lii duggagul ci maanaam ci constitution bi duggagul ci ndax buñ ci dugg danañ ci wax yeneen waaye day leeral li taxoon mu bind téere bi ak li mu xam ak li mu bëgg li waral mu bind ko mu wax ni cëslaayu teqale baati nguur gi ndax xam ngeen ni nguur lu baree koy séq du ki nga xam ni moom la ñu faloon rek moo yor nguur gi dafa am ay cër yu ñuy séddale ci lay dikk loolu mooy ñu doxalee ni nguur gi di tëdde ci la bëgg ñëw doxalee ni nguur gi dafa ni baati réew mi ñett lañu kon ñetti doole ñoo am yoo xam ne yi ñooy yor réew mi lenn lu ci ne loo gis ci réew mi ci ñett ñooñu lay sooy ji bu soowul ci benn bi mu nga jëm sow ci beneen bi bu sowul ci booba ma nga jëm ci beneen bi waaye mënu ko rëcc ndax ñett yooyu ñoo ŋànk nguur gummanti doon ñetti doole yooyoo ko ŋànk mu ni baatu doxal bi jiitu réew mi yor mooy njaatige réew mi ki ñuy wax président de la république moom baatub dogal la yor mooy jëf mooy def mooy dindi ak ba ca topp mooy baatu pencum réew mi moom la ñuy wax ngombalaan gi ñooña ñooy ñi nga xam ni ñooy député yi ñoom ak ñi nga xam ne dañ leen a fal ci lu demee noonu ñooñu ñooy beneen baat bi ba ca topp mooy baatu atte bi aji atte ji di sàmm mooy yoon yi kon ca pays ba mooy pays bi fa nuy attee ak ñay atte ñooñu it doole la ñu am ndax ñooy sàmm yoon yi nee na nguur ñett ko séq mooy njaatige réew mi nga xam ne mooy dogal ak ngombalaan gi ak ki nga xam ne ñooy sàmm yoon yi muy ca pays ba kon daal nguur gi looloo ko séq mu wéyal ni ñetti baat yooyu mëneesu leen a dajale ci loxoy kenn nit mbaa genn kuréel dégg nga ko kon ndeke nguur gi faw ñett yooyu ñu taxaloo kenn ci ñoom maanaam boroom réew mi mënut a yor di doxal ngombalaan gi ak di doxal atte bi ba noppi di doxal njiitu réew mi nekk njaatige réew mi déedéet da ngay nekk njaatige réew mi rek nga bàyyi ngombalaan gi doxal yëfim nga bàyyi pays bi doxal yëfam waaye moo leen mën a dajale yéen ñoom ñëpp nga ngar dajjoo ko di cay def lu la neex ak di cay wax lu la neex warta mën a nekk ci réew mu mënti doon rawatina sunu réew mi loolu la wax de mu ni yoon daf ko sàkkal aw dig gis nga ko baat bu ci ne yoon sàkkal na ko aw dig mu wéyal ni wu borom baat bi sañu la bët dig woo xam ne wi borom baat boobu sañu koo dig ñett ñii kenn ku ci nekk réew mi dala sàkkal dig woo xam ne wi yow ci sa bopp nga xam ne yor ko ak loo am sañ-sañ ak loo am doole sañoo bët dig woowee mu ni yoon woowu mooy wane fu kàddu dogal bi yem kon dig yoon woowu nga xam ni sañoo koo bët dana leer sax ndax dana la wan fi nga xam ni kàddu dogal gi fan la yem
mooy may député bi moo xam laman nga koy wooye moo xam day ji réew moo xam lan lu mu doon ci wolof waaye nañ ko wooye loolu gannaaw bi atte bi taxawee mu setantal sañ-sañu neenal dogalu nguur gi kon dégg nga ko député bi kat ndeke moom am na sañ-sañu neenal doxalinu nguur gi bu fekkee ni tegu ko ci yoon député bi la wax fi waaye député yi war nañoo mën a dañuy toog neenal dogal bi nga xam ne moom la nguur gi jël am na sañ-sañu itam dugg ci biir am yeneen yum ci def su awul yoon mbaa sañ-sañu seet ndax atte bi méngoo na ak yoon sañ na itam dem ca député bi sañ na itam xool attekat bi ca pays ba ndax ya muy atte teg na ko ci yoonam déet ndax lañu ko ger wala gëruñu ko wala nangam lii may wax ni yàggul dara rek am na fii ci réew mi ngombalaan gi di lijjanti la nga xam ni conseil constitutionnel def na ko am na ci yàggul day am sañ-sañam da koo am ab sañ-sañam fekkoon na nag kii lii xew nag fekkoon na kii bindoon lii lu yàgg ba mu ko bindee yàgg na waaye waxoon na ko fi kon loolu am na sañ-sañam kon mooy buntu boobu beneen buntu bi mooy cëslaayu sàmmonteeg ak doomu aadama yi ak seeni wareef muy ak doomu aadama yi xam ngeen ko mooy droit de l'homme seeni wareef mooy kenn ku nekk devoiram ak li nga xam ne moom mooy wareef ak warteefam ci réew mi li nga xam ne wareefam ak waru garam waaw warteef wareef ak waru gar kon nag noonu la nga xam ne noonu la mu ne ak doomu aadama ci bunt bi mais beneen bunt la mooy fii li mu xalaat ne looloo tax mu bind ko ndax dafa am itam lu nu war a xam lees war a xam loolu mooy cëslaayul sàmmonte ak doomi aadama yi ci biir réew mi ak seeni wareef waaw mu ni ci bunt bi ak doomu aadama ak sañ-sañu yu mag yi sañ-sañ yu mag yi mooy droit fondamental par exemple li nga xam ni mooy dëgg-dëgg mooy laytaayu li nga xam mooy yëf yoo xam ni mënta ñàkk ci doomu aadama nga xam ni loolu moom dañ naan ay la yëwan nag lii moom nit a ko am dañ ko koy bàyyee ay la yëwan nag moom wax dëgg yàlla loolu kenn waru ko sax xool ndax nit ku nekk am nga sañ-sañ booba kon dafa wax ni ak doomu aadama ak sañ-sañu bu mag yi ndeyu atte bi gàddul na ko ku ne gis nga ko ak doomu aadama yi ak doomu aadama ju ne la nga xam ne say ay la yéwén maanaam réew mi wala boog ak réew mi wala constitution bi gàddul na la ko seet na ko ba bàyyee na la ko kenn waru cee dugg ci loola constitution bi moom ba muy tàmbali loi yi it dafa xam ni yooyu moom dana ko lim nag waaye yooya nit ku nekk am nga sañ-sañu rek nekk ca ndax nit ku nekk droit am la wax dëgg yàlla ab sañ-sañam la kàddu googu moo tax ba cër yi ndeyu atte yi jox ma xej yi mooy fare yi amul yoon mbaa atte bu leen mën a dindi sañ-sañ yooyu amul wenn yoon wala benn atte bu ko mën a jalgati amul mu ne àq yooyu nag dem nañu ci àqu nit ñi ak sañ-sañi mbooloo mi mu ne àq yooyu àgg na ba ci àq nit ñi àgg na ci àq sañ mbooloo mi it ak warlul gu mag ci ñu fàggul nit ñépp seeni kuréel sañ-sañ yii limees na leen ci ndeyu atte bi ca dogub juróom-ñett bi moo àggagunu fa mu ni warlul nag mag ci kenn ku nekk ci nun
warlul na kenn ku ci nekk mu sàmmonte ak say àq ak kuréel gi nga nekk it am na kuréel yoo xam ne yi ndeyu àtte bi muy constitution bi da leen a sàmmonte ak seeni àq mu ne sañ-sañ yii may wax nag àq yii may wax ak sañ-sañ yii bu ñu àggee ci biir ca fa nga xam ne fa la ñuy waxee dok yi ak fenn fu nekk ñuy wax article ak nangam ak nangam bu ñu àggee ca bu juróom-ñett ba danañ ko fa leeral ci lii nguur gi mënula jël benn dogal bu dindi sañ-sañu ndeyu àtte bii gàddul nit ñi. waxoon naa ko sànq sañ-sañ bu nguur gi mën di am mënu ko dogal lu xam da koy dindi wala ñàkk a jox loo xam ne lii sañ-sañ boobu la bu mu ci mënti doon. mu ni nit nag balaa doon dëgg-dëgg citoyen dafa fekk mu ràññee sañ-sañam xam itam wareef yi ko yoon teg ak tere yi mu war a bàyyi loolu mooy li ci mujj ndax jeex na wala jeexul daa mel ni waaw lii mooy fu mujj fii sax ci bunt bi kon nit li ma doon wax yépp ci sañ-sañu dàqi doomu aadama ak sañ-sañu nit ak sañ-sañu lépp fi mu tëje mooy balaa ñuy wax nit balaa ñuy wax ma xejj balaa ñuy wax fare balaa ñuy wax citoyen balaa ñuy wax patriote balaa ñuy wax tur yooyu yépp day fekk nag nga xam say sañ-sañ sàmmonte ak moom nga xam say wareef sàmmonte ak moom ci biir réew mi ndax nag buñ la waxee ne sañ ngaa def dara day ànd ak sañ nanu laa defal dara sañ nanu laa def dara it waaye mënuloo ni citoyen nga doo taxawaayu citoyen te saa su nekk rek nga naan say àq naan lii mooy samay àq lii mooy samay àq déedéet constitution bi kat dafa lànk dafa wax ni balaa ngay di wax naan samay citoyen laa nangam lii mooy say àq lii mooy say lii lan ma war a jar lii lan ma war a def da ngaa am yooyu war a xam te sàmmonte ak moom kon ndax loi bi de looloo tax sax kii di baaxenu bindal nu ko ndax kenn waxoon naa ko ca tàmbali ba ku mënti doon da ngaa war a xam say wareef ci réew mi bala ngaa xam say warugar waaye itam du tee nga xam say warugar ndax bu laaj jotee da nga ko war a laaj lii nag borom téere bi nee na nu ngi ciy gërëm ñi nga xam ne ñoo ko jàppale woon ku mel ni Serigne Abdou Khader Kebe mu ngi koy gërëm mu ngi fondation bi ñuy wax Konrad ngeen baal ma itam mu ngi koy gërëm ñu ngi gërëm ñooñu soxna Aram Fall ngi leen di gërëm mu ngi gërëm ñooñu nga xam ni kenn ku ci nekk ci taxawaay ba nga taxaw dimbali nga ko ba téere bii mën a nekk kon bu ñu dikkaatee bu ko yàlla dogalee dañuy jëm ci li ñuy wax dalin wi ndax du taxagum ñu dugg ca loola ndax am na yeneen yoo xam ni waree nañ koo sàmmanteel xam ko bala ngay xam constitution kon nag lii la woon nu ngi leen di sant nu ngi leen di gërëm di leen digaat ab daje beneen yoon ñu wéyal lii ba ñuy jeexal rek constitution bu Sénégal sant leen gërëm leen